aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñuy topp ci site bi ñuy wax Diaw Fall Fara noo ngi leen di nuyu di leen ndorkeel ca di leen ziar. ñu fas yéenee tàmbali ak yéen ab jataay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amale ci ndigalul Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko. jataay bi nag mooy téere bu mu sàkk woon ci ñun ñu def ci ay jàngat firi ko ngir ne téere bi dafa doon téere boo xam ne téere bu am solo la rawatina ci jamono ji ki ko defit di ku am solo ci lislaam di ku am solo ci tasawuf waaye di ku am wàccuwaayit ci Maulana Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi muy al imam al qutbu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kenn la ci kenoy diine yi, kenn la ci kenoy diine ji, waaye kenn la it ci kenoy yarkat yi, kenn la ci kenoy nit yi tasawuf yi. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ni mu nekkee woon nitu diine noonu la nekkee woon nitu xam-xam ku géeju woon la ci xam-xam. boroom xam-xam yi sax nee nañ lu mat fukki fànni xam-xam ak lu teg déggoon na ko, daana ci jàngale, daana jàngale ci fiqh, daana jàngale ci hadis, daana jàngale ci tafsir, daana jàngale daal ci fànn yu bari yoo xam ne bu ci nekk rek ñam ko seqaloon dañuy jàpp ne ci lii la géeju woon. teg ci muy nitu yàlla di aarif billaahi di ku bari woon mbooloo sosit tariqa bii ñu naan tariqa al qadiriya di tariqa bu yaatu ci monde arabe bi waaye it ci ñi nga xam ne sax du ñuy arab wàcc ba ci suñ réew mi mën nañ ne démb bari woon na ci ñoo xam ne nii ci mag ñi ci tariqa boobu lañ nekkoon wala ci werdu woowu lañ yoroon. am na ci sax ñoo xam ne werdu woowu lañ yoroon ci jamonoy sëriñ bi ca teewut ay taalibe lañ continuer ko. sëriñ bi it ginnaaw bi nga xamee ne lu bari ci ak càllalaam ci tariqa boobu lañ nekkoon wala werdu woowu lañ yoroon ku joxoon wàccuwaay mboolem nit yàlla yépp la. waaye ci nañ gisee ci mbindam ak ci aw doxalinam liñ ci jot a seetlu mooy Seyxuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ku am wàccuwaay la ci moom. sëriñ bi muy wax masalan ci suñ boroom gërëm gum ko gërëm ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim gërëm guñ ko gërëm bam ñëwee ci góor yàlla yi gërëm guñ ko gërëm a Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mii la ci njëkk a tudd mais radiya anni sibtuhul Jeylaani sëtub yonenti boobu ñuy wax al Jeylaani mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gërëm na ma. daal di ñëwaat ci yeneen aqtaab yi ci topp yëpp mu tudd leen ne ñooñu it gërëm nañ ko. bi ci toppaat mooy bi muy waxit ci Masaalikul Jinaan werd yi nga xam ne taalibe bu bëgg lu baax bëgg àgg ci yàlla mën nga koo jàpp. ba muy wax werdi ya di ca misaal rek di la wax ne la yu mel ni yii nii ak yu dul ñoom mën nga koo jël. ba muy tudd it werdu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la njëkk a tudd. fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yahida
sawaa'un intama ilal Jeylaani Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la njëkk a tudd. kon ku mel noonu war nañoo gëstu ji njariñ la nga xam ne moo ne ci moom ci xam-xam ak ci mbaax, ndax sëriñ bi dañoo joxoon ndigal ci ne yéen sama ñoñ yéen samay taalibe fépp fu ngeen gis lu baax am ngeen digalul jëfandikoo ko, moo xam ak ñaan la, moo xam ak werd la, moo xam nit ku baax la koo xam ne daa fees del la njariñ. sëriñ bi daal mbiram dafa yaatu. looloo tax sëriñ Abdou Samad Souhaïbou sàkk woon ci benn ci téere góor yàlla gii di Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñu def ci ab jàngat. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ku bari lum taalif la, ñu bari sax dañuy jàpp ne taalif yi bariwut, fekk li mu taalif ci ay téere bari na lool. xañ na kay liñ baaxoo gis mooy yi nga xam ne moo tasaaroo ñu baaxoo koo gis, waaye li mu taalif ci ay téere ëpp na li nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ koy askanale. yaakaar naa bokk na ci téere yi nga xam ne moom lañ koy askanale moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani téere bu siiw boobu ñuy wooye al fatxu rabbaani wal faydu rahmaani di téere boo xam ne nii téere bu am solo la, mu ciy wax lu jëm ci wàllu tasawuf ak lu jëm ci wàllu jikko. maanaam téere la boo xam ne day mel ne da ciy waare ngir làmboo jikko ju baax, waaye di moytandiku jikko yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama bi. bokk na ci téere mi nga xam ne tasaaroo nañ ca siiw téere bi ñuy wax Futuhul Ghaybi, moom it di téere boo xam ne wax na ci fànn yu bari, rawatina lu jëm ci wàllu pas-pas ak lu jëm ci wàllu waare. waaye téere bi nga xam ne insha allahu taala moo ne suñ kanam di téere boo xam ne ñu naan ko al-ghunyatu li taalibi tariqil haqq azza wa jalla fil axlaaqi wa tasawufi wal aadaabil islaamiya. téere bi ñoo ngi ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfiq, moom lañ bëgg a jàngat, maanaam di ko jël par ay bunt di ko firi ngir njariñ li yaatu, ndax téere bu xóot la bu matale. bu ko defee téere bii nag kuñ naan docteur Amir Najjar di Misri moom moo ko taxqiq. mën nañ ne taxqiq bii ci lañuy sukkandiku, comme téere yu yàgg ya day jafe lool ñu gis nusxa bu njëkk ba, waaye boroom xam-xam yi ñu ngi ciy def góorgóorlu ba nga xam ne liñ ci defaat ci yaatal moo téereb cosaan bi luñ bari ak wuute. loolu moo am ci téere bi. al-ghunya nag niñ ko baaxoo xamee muy niti yàlla yi, boroom xam-xam yi, rawatina ahlu tasawuf, lu ci bari ci seeni téere day am sabab bu tax ñu taalif, nga xam ne yéene jana mi demee ak cause bi day barkel téere bi lool. loolu xam nañ ko ci sunu sëriñ Seexul Xadiim, bari na ci téere yi yoo xam ne ba mu koy taalif ndigal lay doon, imma mu nekk ndigal suñu borom wala sax lenn ci njaboot gi sàkk ko ci moom. loolu am na ci xasaayid yi yoo xam ne dañ koy sàkku ci moom moo def ci xasaayid goo xam ne tawassul lay doon, xëy na jamono moo koy laaj, jamono ji naqari mu de ñu sàkku ci moom xasida ko ñu tawassule mu def ko. loolu nit yàlla yi noonu lañ doon def. wala téere boo xam ne xañ na gis nañ ci jamono ji tolluwaay bi ñu sàkku ci moom mu defub téere, lu mel ne Nahju bi yi ngeen di gis léeg-léeg sax sëñ bi da koy leeral ne lenn ci murid yi ñoo sàkku ma defal leen téere boo xam ne day wax ci makaarimul axlaaq. loolu wax na ko ci tàmbali bi Nahju. kasaalika al-ghunya bi di téere Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa am sabab bu tax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani taalif ko. ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa yoroon ay majalis yu bari di ci jàngale xam-xam, majlisu fiqh,
majlisu tasawuf, majlisu tafsirul quran, ay majalis yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk ak fànn xam-xam nga ci doon jàngale. bis dafa jàngale ba mam yàgg benn taalibeem ci taalibey Cheikh Abdul Qadir Jilani ànd ak yéene ju rafet ñëw ci Cheikh Abdul Qadir Jilani ne ko ñun kat cheikh bi dañoo bëggoon nga defal ñu benn téere boo xam ne nii dana dolli suñu pas-pas, dana dolli suñu jaamu yàlla, dana dolli suñu góorgóorlu. loolu Cheikh Abdul Qadir Jilani wax na ko ci tàmbali bi te buñ ñëwee ci bunt yi danañ ci gën a taxawaat. Cheikh Abdul Qadir Jilani daan ne kenn ci sama njaboot asxaab yi, sama waa kër, samay gaay daa sàkku ci man ma def ab téere. loolu mu sàkku nag ma gis ne yéene ju rafet la am ci li muy sàkku, yéene ju rafet ma gisin ne ab góorgóorlu kat la koo xam ne lu jiitu muy sàkku lii gis naa ne ku doon góorgóorlu la. kon nag lii nii maa ngi ko def boo gisee ci unwaan bi sax li taalibi tariqul xaq, koo xam ne daal dëggu ak lu baax lay wër. kooku nag danaa ko wuyi si ci lim wax, defal ko benn téere boo xam ne ci yii mu sàkku lay làmboo. daat cee teg daan ne nag maa ngi koy def ngir jëm yàlla sun boroom, di ci tawasul ngir mucc ci xisaab, waaye ngir mucc it bisub yomal xisaab. di ñaan sun boroom la nga xam ne moo doon dëgg mu dëppale ma ak loola ci téere bii nga xam ne moom laa tuddee Al-Ghunya. ci tënk lii mooy sababu taalif téere bi. docteur Amir Najjar mi nee na bi mu jàngatee téere bi gis na ne téere bi képp ku dib jàngkat ak sa mustawa lu mu suufe war nga cee mën a jariñu. ndax Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi dafa jëfandikoo uslub bu yomb, maanaam arab yi mu ciy wax arab lay doon boo xam ne mustawa lay doon boo xam ne képp ku bëgg xam-xam mën nga cee jariñu. waxewut uslub boo xam ne dañ naan téere bi kat niveau bi muy waxee dafa kawe, waa nangam rek ñoo ko mën a dégg, waaye dafa waxee ci mustawa boo xam ne day tolloog képp koo xam ne nii da ngay tàmbali wala koo xam ne nii dangaa yëg ba ca kaw a kaw. téere bi wax ci ñetti fànn yi nii ci xam-xam. wax na ci pas-pas ñu koy tuddee ilmu tawxiid, wax na it ci fiq, waaye wax na ci aadaabul muridina, maanaam ci xam-xamu tasawuf. ca loolu buñ ko waxee ñun ñëpp suñu xel lay dem ci Seexul Xadiim ni mu doon taalif yi nga xam ne téere bi lu mu gàtt-gàtt ñetti fànni xam-xam yi da ciy daal di feeñ. am na ñu ne sax ci borom xam-xam yi téere bi ak Ihya dañoo nuroo. Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali mook téere bi dañoo nuroo lool, waaye téere bi ak Safinatul Amaan gi nga xam ne sunu sëriñ moo ko taalif Seexul Xadiim mën nañ ne soreewuñ comme noonu ko sëriñ bi daa defee. loolu lépp ci kanam incha allah danañ ci gën a taxaw. waaye daal mbokk yi fi ñuy jeexale ci ubbite ki tey mooy téere bi juróomi xaaj la, juróomi pàcc la. pàcc bu njëkk bi ci lu jëm ci wàllu ibaadaat. xam nga fiq dafa yaatu, dafa am lu ñu tuddee ibaadaat, am lu ñu tuddee muamalaat, maanaam jaamu keek ak jëflante ki. waaye pàcc bu njëkk bi ci wàllu ibaadaat la wax, tàmbale ci tahaara muy laab, julli, asaka, dem màkk ba ca li aju ci ibaadaat. mën naa ne sax tàmbale ci ñaari baati seere yi la war a wax, laab topp ci. xaajum ñaareel bi ci li ñuy tuddee aqaid mooy ay pas-pas, lu jëm ci wàllu pas-pas bu wér ak bu wérut. kuréel yi nga xam ne seeni pas-pas dese naa wér ak kuréel yi nga xam ne seeni pas-pas wér na. daanaka faram-fàcc na ci lu bari ci alqismu saani. xaajum ñetteel bi nag ci la doon waxee ci lu jëm ci wàllu ajjana ak sawaraak ni ko alquran melale ak yu mel noonu.
xaajub ñeenteel bi daanaka da koo ber ay masail maanaam ay masail yoo xam ne dafa aju ci fiqh, masail yu sew yoo xam ne tataallaq bi siyaami wa salaati wa du'a. maanaam ba mu waxee ci ibaadaat dafa seppiwaat yu sew yooyu nga xam ne dafa am solo ba noppi ca wuute gi bari ci lu mel ne koor ak julli ak lu jëm ci wàllu ñaan beral ko xaaju boppam. waaye xaaju juróomeel bi nga xam ne nag ci la téere bi moo tëj téere bi ci la waxe nag lu jëm ci tasawuf dëgg rawatina sóobukat bi murit bi ndam war a mel ak maanaam escalier yi muy jaar pour mën a àgg ca maqaamaat yu kawe yi nga xam ne fa la sëriñam toll àgg wala fa la sëriñam xemmeem mu àgg fa. yooyu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani leeral na ko ci téere bi. kon mbokk yi lii mooy ubbite gi nga xam ne moom lañ bëggoon a def ci lu jëm ci wàllu téere bi. buñ ñëwaatee ci xaajum ñaareel bi incha allahu taala ci la ñuy dugg nag ci lu jëm ci wàllu téere bi te xaaj boobu incha allahu taala ñu ngi jox mbokk yi ñuy topp yëpp rendez-vous ci dars bi nga xam ne moo topp ci dars bi. ñuy ñaan suñu borom mu dëgëral ñu ba yéene ji nga xam ne moom la Cheikh Abdou Samad am ba jox ñu ko suñu borom dogal ñu àggalee ko nu kawe njort tey di ci séentu ak ñaan daje ceeg ngërëmal sunu sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ca lépp lu ci nekk ci njuumte wala gàttañ lu tuuti yàlla mu jéggal ñu ko ca lu ci jubit mu fulal ñu ko ca nangul ñu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.